mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw kon lii mooy xamaliyaat yi nga xam ne loolu itam def na ko xasadul ajnaat nataa'ij xadimaat mooy li nga xam ne résultat yi tukkee ci attaque yi nga xam ne def nañ ko mi ngi toll ci 33 attaques yi ñu def yëpp li nga xam ne ñoo dee leen ci rey ak leen ci gaañ mi ngi toll ci 198 ñi nga xam ne dee nañ ci kuffaari ak salib yi mooy ñi nga xam ne xasat ak ñi ànd ak ñoom ñi ci def ñëpp rek ñu bokk ci salib yi rek ñooñu 63 moo ci dee bu dee salib yi américain yeeg ñëpp ñu ngi toll ci 132 ñooñu ñooy yi nga xamante ne si dawlatul islam rey nañ leen ci amaliyaat yi waaw li nga xamante si toll na ci ay daabit comme ça officier yoo xamante si ci mustawa bu kawe lañ bokk kenn lañ ci rey ay manacil ak matajir yi nga xam ne lakk nañ ko mi ngi toll ci 121 téeméeri kër ak ay place yoo xamante si ay jaayukaay lañ yoo xam ne lakk nañ leen bu dee ala mudarraha yi nga xamante ne si rubaayatu daf la mooy 4 yi toll na ci 4 mudarraha yi nga xam ne mutanawiha la mooy yu foor la mi ngi toll ci 9 mi ngi toll ci 9 oto yoo xamante si yu kii la daal yu véhicule yoo xam ne yu baax la mën na nekk véhicule blindé wala yu daal ñoo gën a foor 4x4 pick-up yi nga xamante ne si moom lañ def ngànnaay kër yeeg oto yi nga xam ne lakk na leen mi ngi toll ci 121 mudarraa yi nga xamante ne def xarbaax yi la 4 la toll yeneen kër yi nga xamante ne si ay béréb la rek comme ça sukk na askari yooyu 12 dañ ci lakk waa bu dee tamit xaddul xamaliyaat fil wilayaat wilaya bu wast afriqa moo ji jiitu côté centre Afrique beeg jëm na ay Cap Delgado ñu ñoo jiitu am 25 opération wilayat garb afriqiya mooy suñ côté yi topp ci am 5 wilayatu Somal topp ci am 2 opération mooy ñaar yooyu koy dégg wilayat Cham topp ci am benn opération mooy ñooy 4 personnes yooyu mën a waxoon 2 personnes yu mën a waxoon ne la yoroon nañ benn moto attaqué côté xasat bi ñoom benn opération boobu rek lañ def dee xadadul qatla wa jarha fil wilayat wast afriqiya moo ñëwaat nekk première place bi wilayat wast afriqiya mooy côté centre Afrique bi Cap Delgado comme noonu ñu jiitu nekk ci première place bi am 142 personnes yoo xam ne rey nañ leen foofu noonu ci opération xam na waa dawlatul islam bi ki ci topp mooy wilayat Somal am 51 yoo xamante ne si waa am 51 wilayatu Garbi Afriqiya topp ci am 11 wilayat Cham topp ci am 2 kon loolu mooy semaine bi ñu génn li nga xamante ne si dawlatul islam def na ko ci ay opération ak li nga xam ci mooy résultat yi lañ ci faat ci ay nit ak lañ ci lakk ci ay kër ak lañ ci lakk ci ay oto lañ ci lakk ci ay place ak dañ koy wax de àll mu dara yi nga xam ne bu tat nawi xala ak yoo xamante ne si digg doomu la loolu mooy seen publication ci ay bis gi saaxir wa saala tanzimu dawlatul islamiyya yamtadu xasayat amaliyat al-usbuu'i wallati warada fiha farxu Somal fi martabati thaniya wallati nafas xabraha isna asara muqaatilan ajnabi akbaru hujja min daha tanzimu dawla publié na démb li nga xamante ne si moom la def ci opération yi ci ay bis gi daal publication yooyu nag boo xoolee da ngay gis wilaya bu Somal moo ñu ci deuxième position bi wilaya bu Somal googu nag ñu ngi ci deuxième position bi nga xamante ne si ñeewooy al muqaatil ajaanib nga xam ne ay nit ñu am yeneen nationalité ñu mat fukk ak ñaar ci ñoom ñoo fa réalisé benn opération boo xam daal bu gën a rëy la ñeel dawlatul islam googu noonu ñëwoon nañ ci démb mooy photo yooyu ñu dugaloon ak opération bi ni mu demee mooy inximaas yooyu noonu après kon ñu ñëw ci semaine bi ay bis gi li nga xamante ne si def nañ ko ci opération wilaya bi ak li nga xam ne am na ci ay ñu faatu ak lu ñu rey ak lu ñu jàpp ak yooyu noonu waxat dama kii la jamaxateen ginnaaw loolu tamit bi amee li nga xam ne noon bi ñàkk na ko comme niñ ko waxee loolu teewul tamit ñoom tego nañ ñàkk nañ ay nit ñoom tamit ki lay jamaxate ñaari mbooloo daal comme ci doon ñàkk nga dama 68 shahid am nañ ko 68 shahid deere nañ ko
am na ci 68 sayid yooyu tamit ku ci ne dégg nga 37 xaayit ñoo xam ne ci seen xaada yi lañ bokk ñu ngi bokk ci lu ñu wax liwaa majid li nga xam ne jaysu tahrir burus moo leen moom nee na ñii daal ak daxoo bi xayaati min ajli istiqlaali burus ñooñu daal dañoo jël seen dund gi rek ñoom jotoo ko ngir am indépendance fu Mbàkke Bala Elhadj Sadio maa ngi woon ci kaw ngir am istiqlaalu Baloochistan ak dàq ñi nga xamante ne si ñooy xoot istilaal ñooñu daal mujj nañoo nekk ñi nga xamante ne si ab junj lañu doon ak exemple ci seen maas gi di ñëwaat ci kanam. mu ni nataa'ij seen attaques yooyu nee na mooy daal loolu li ñuy def ci ay attaques yooyu muy seen 284 attaques yeeg li ñu ciblé woon rey nañ ci lu ma toll ci 316 militaires Pakistan ak ñu leen di liggéey ci suuf dolli nañ ci ba tey tamit gaañ nañ 167 kama tamata di miro en baatu ñi nga xamante ne si nag yàq nañ ak daal di raser yenn lu mat 66 markaba ala askariya ay markabaat yoo xamante ne si ay waruwaay la ay oto ay pick-up yu ñuy def yoonu ak 19 arbaa musayrat ak 19 musayrat wa abrayo itisalat ak ay antenne yi nga xam ne ci la ñuy jàllale jokkoo yeeg yooyu noonu ak panneau yi kii waa dafa taqarir an tam ixtiqaalu 14 afrad ma xaddu woobu masadiru salasina arba aslaha min xiyaari adu min xiyaar sila adu ñu mat 19 ci seen burju yi nga xamante ne si mooy antenne yeeg yooyu noonu ak burju muraqaba yi yàq nañ leen di ba tey lu mat 34 si ñi nga xamante ne si ñooy ñi liggéeyal Pakistan suuf jàpp nañ leen lu mat 14 tamit rey nañ leen ci mu ni taxaare bi waaw mu continué taxaare bi tamit mi ngi junji ni wax ni jaysu tahrir balaa moom dong rek li mu def ci ay attaque toll na ci 302 jëm yoo xam ne moom dong moo ko def ànd ak 10 yoo xamante si moom jaysu tahrir balaa ñoo ko def te nag yu istisna yi la yoo xamante si yu ràññeeku la loolu nag waral na moom jaysu tahrir balaa rek mu rey 545 militaires Pakistan dolli ci tamit gaañ lu ma 378 militaires yoo xam ne ay Pakistan lañ bi idafata sarik tama taxidu ba loolu tamit jàpp nañ ci ñi nga xam ne ay xumala lañ tama taxidu ci rey nañ ci ñoom lu toll 37 ba pare ixtiqaal nañ ci ñoom it 55 afraad yoo xamante ni si ci armée Pakistan bi lañ doon liggéey ay agents secrets ñu ne woon ci suuf daal di ay rajo lañ woon waaw dafa taqrir ba tey ni jamaa tahrir bulus muy bala tamit sawla ala 14 muaskaran li jaysi Pakistan fi manatiqi muxtalifa nee na daal ñi nga xam ne mooy jaysu tahrir bala nangu nañ ay 15 bërëb bi militaire ko ay sukkan askari yoo xamante ne si armée Pakistan bi moo ko moom ci ay béréb yu wuute nangu nañ ko ci fi manatiq muxtalifa bi Baloochistan kama nasarat suratan li kamiyatan kabira min aslihat wa mu'addadat askariya allati tamma musaaradatuha min al-'adwi khilal aam 2024 mu ni nangu nañ ay camp militaire yoo xam ne ay béréb militaire lañu ay sukkan askara yu bare bari ci yu mat 15 ci béréb yu wuute ci manatiq yu wuute fi ñuy wax Baloochistan comme ni nga xamante ne si wane nañ ay ngànnaay yu bare bare yoo xamante ne si ay kamiya la ci ay ngànnaay yoo xam nangu nañ ko ci noon bi mooy armée Pakistan bi ci atum 2024 mi wa asara an al hadu takbita xasaayira faadiha bare muy noon bi daal teg nañ ko ay ñàkk yu gàccewu ci at moom ci at 2024 bi ci 173 attaques yoo xam ne ñoom def nañ ko ay opération so dafa wax du mira attaques yooyu ciblé na ba pare maasa alag na mooy daanaka bombardé na markabaat wa aliyaat ay markabaat mooy ay waruwaay ay oto ak ay aliyaat ak ay jumtukaay mën na nekk ay saada combat wa taira wa silah ak ay drone yoo xamante ne si pour contrôler wax xottat si kakal xaddi yi ak fu mel ni yoonu fi terrain yi di jaar ak mooy tunnel yi terrain yi di jaar ak sànni wa anabi bil gaz ak ay tuyau yoo xam ne moo yóbbu gaz beeg sànni wa markabaat naqal mu'iddat ak ay oto yoo xamante ne si mooy déplacé li ñuy militaire di dunde waaw bi xas bi taqrib bi tey nee na tamit jëfa tahrir bulus sal moom tamit parce que bale jaysu tahrir bulus moo ko def bii nag muy jaysu tahrir bulus ñoom ci seen bopp sax li ñuy def ci ay attaque ñoom mi ngi toll ci 284 hujum yoo xam ne hujum musalla dafa xuwaat Pakistan waxuma laa bi idafa ila monsaat askariya ñoom attaqué nañ armée Pakistan bi lu ma 284 attaques yoo xamante ne si ñi ngi ciblé woon armée Pakistan bi xuwaatu Pakistan waxuma laa ak ñi nga xamante ne si ñoo koy liggéey ci bi idafa ila monsaat askariya ak yoo xamante ne si ay béréb yu ñu sos la yoo xam ne ay
béréb bi ngànnaay wa sarakaat bina ak société yoo xam ne pour tabax la fi Baloutchistan ci suuf Pakistan xalaat xam arbaay sëriñ ci atum 2024 woon rek tëlle xaasil xajma tam xada mu ne ci résultat yi amee ci yooyu daal nga xam ne biñu ciblé Mossad askariya yi ak sarikat bina yooyu nga xamante ne dañoo ciblé woon ngir tabax ci suufu su Baloutchistan tam résultat yi mooy dikk nii nekk nii. salaamaaleykum wa axbaar xaale Masine Ndiaye murid bi ñuy ziare ñëpp ziare Oustaz Seye sa sow temps yi groupe bi sedd na la nu demee nii waay ñëpp mi leen man de dina xaw a doy waar en tout cas ñuy ziare ñëpp di ziare Oustaz Touré en tout cas tey ñuy wax ci li nga xamante ne si mooy Jaysh Tahrir Baloutchistan ak Baloutchistan te diggante Iran ak Pakistan ñoo def seen communication wane li nga xamante ne si def nañ ko mooy Jabhat Tahrir Balouch ak Jaysh Tahrir Balouch ñu ñoom Ajinda Balouch ak Khalid Balouch yi ñoom soriw ñoo Jaysh Tahrir bi nekk Iran Jaysh Tahrir Balouch bala wa Jabhat Tahrir Balouch bala fi tafasilan hamlet musalaha fi hamlet wa seen mu ni Jaysh Tahrir Balouch daal ak balaa ñu ngi def seen tafasil ay leeral ci li nga xam ne def nañ ko ci atum 2024 ñu ne rey nañ lu mat 898 militaires ak ay xamala yoo xam ne Pakistan dëkk أصدر كتلة الجماهير بشكل مفصل تقارير سنوية التي توضح بتفصيل عملية مصالحة عام 24 حيث تم تنفيذ مجموعة من الهجمات mu ni ñi nga xamante ne si ñooy Jaysh Tahrir Balouch daal rotal nañ benn communication boo xamante ne si mu ngi leeral ci at mi nga xamante ne si jàll na muy di leeral ci song yi nga xamante ne si def na ko atum 2024 tam fiis nga xam ne matal nañ ko ci ay attaques yoo xam ne def nañ ko attaques yëpp nag mi ngi toll ci 586 hujum ضد القوات الباكستانية def nañ 586 attaques yoo xam ni ñu ngi ko def ci xawa bi di Pakistan ومصالحها في جميع أنحاء بلوچ مما يصل إلى ارتفاع ملحوظ وعاد في هجمات واستمر هذا mu ni loolu daal def nañ ko ci ay attaques loolu nag mooy wane ay ak yëkkatiku koo xam ne am na lool ci nouveau attaques yi nga xam ni danañ ko def ci attaques yooyu nga xam ne daanañ ko def ci at yi daal tey attaques yi ñu def ci at mi nag am nañ ci ak ràññiku ci ak yëkkatiku bu baax a baax ak yokk gu ñaw goo xam ne am na ci xajamaat yi nga xam ne loolu nag waral na ñu asfara hazi xajamaat yooyu nag waral na ñu rey lu mat 898 militaires ak ay xumala yoo xamante Pakistan dëkk bi idafa ila xasaar madde kabira ak ay ñàkk ci ay matériels yoo xam ne Pakistan bi ñàkk na ko alaata masdat am ne crise fo mas Pakistan fi taqari munsira mu ne waa ñi nga xam ne waa crise daal publié nañ benn documentaire benn taqari boo xam ne def nañ ko ci atum 2024 bi ñoom tamit leeral nañ ni atum 2024 daal mooy at mi ëpp dara ci xóotu am na Pakistan ñuy leeral loolu ñu wax ni daal lu mat 2546 nit faatu nañ xam ne xon fa am na wafaatu motabita bil xon 2548 ci ay nit yoo xam ne faatu nañ seenu faatu dafa laale ak amaliyatu xon fi jooju samilat xuwaatu am na madani wa musalahin masomin loolu nag dafa maasale ñi nga xam ne ci ñooy xuwaatu am na mooy arme bi ak madani ne mooy civil yi ak musalahin masomin ak ay nit yi yoo xam ne ñu ngànnaayu lañ ñoo xam ne dañ leen a njortu daal wala ñoo xam ni armée bi moo leen yore ba pare ñu koy jàppale di ko xeexale ak militaire yi wala muy tamit xumalaaw yi waa ji di wax fële si kaw ndax ay xumalaaw mooy ñoo xam ni dañuy liggéeyal armée bi waaye tamit duñ ci feeñ mu ni ñooñ daal diggante armée bi ak madina ak xumalaaw yooyu noonu lu mat 2548 cas faatu gis nañ ko ci atum 2024 gëstu boobu nag waa CRIS ñoo ko def mu daanaka dëppoonteeg li waa Jabha bee wax. salaamaaleykum wa akhiran kasaf Jaysh Tahrir Balouch حوية المهاجم بعد علي سيان alias moomu moo def attaque boobu nga xam ne dugal naa ko dem ci guddi mu wax ne dañoo def attaque bi waaye premier résultat yi njëkkoon a génn nañ 4 personnes deewoon na ci lu mu néew daal 39 personnes amoon na ci ay blessé bi ñu wane waale photo nit ki nga xam ne moo ko def ni daal ab shahid la waaye nag inximaasi la woon benn explosion la def mi ngi ciblé woon oto yoo xamante ne ci militaire Pakistan yi ñoo ci nekkoon di dem mu attaqué leen wane nañ aw fotom wane ab turam waxaale aw turam mi ngi noonu nee nag li nga xamante ne ci mooy dernier résultat yi daal lu mat 47 personnes lu mu néew faatu na ci loolu lañ wax ñoom waa Baloutchistan Jaysh Tahrir Balouch ñoo ko wax ba tey Pakistan tamit ñi nga xamante ne ñooy waa TTP ndax Pakistan ba tey waa Pakistan tamit ndax ñi nga xam ne waa TTP
waaye ñoom mufti Nour Wali moo leen jiite mooy xarakat Taliban Pakistan ndax Pakistan daa bëri ay ñuy xeex ak moom waa TDP ñoom def nañ seen communication ginnaaw boo xamante ne si waa Pakistan dañoo waxoon ni fii ñuy woowee Mahbar Ohan nangu nañ ko ba ñoo ko contrôlé démb publié nañ benn vidéo ñu yor seen i moto di dawal ci biir Pakistan daal di bind benn saa bi yaani lu compliqué la daal nga daptuwaa xarakat Taliban Pakistan tey jii ne def nañ seen benn communication ñu wax ne ñoom amuñu problème ak nit yi Pakistan yi dox di dem seen yoon gisuñu kenn dara waaye ñi ñu amal problème ñooy armée Pakistan bii leen di fekk ba fañ dëkk di leen bombardé ñooñu lay amal problème loolu nag ñi nga xamante si ñooy ni ñuy wax jëfatu ni nga waxate waaye rabitatul xulama yi nga xamante si ñooy xool borom xam-xami Pakistan yi ñoo leen di jaxaseeg nit ñi di leen wax ne ñoom ay nit yi terroriste lañ dañuy attaqué civil yi ak yooyu noonu waaye ñoom waa TTP mufti Noor Waali nee na ñoom jotuñu kenn ab civil ñoom lii seen problème ñooy ki ñu amal problème daal mooy militaire Pakistan yi ñëw ba fa nekk di leen fa attaqué ñoo lay am problème ak xukuma ba fa ne di leen atte di leen néewal doole ñoo lay am problème nee na bu leen béywu nag du leen bàyyi ba tey tamit inde ñëw seen côté boobu rek inde tamit jox na tey li ñuy wax waa xarakat Taliban li ñuy wax saarix mu wajja xam mu dada duro loolu tamit indi na ay jàppante ay kii daal commentaire yoo xam ni waa Pakistan ñaawal nañ ko trop ndax nee loolu daal xuttu wala musxija boo xamante ne si waa Inde def nañ ko loolu daal jaruut ba tax tamit Inde kukki googu tamit ñi nga xam ne waa kukki mooy chrétiens yi nga xamante ne si dañoo fipp ñoom yor seen i ngànnaay di xeex contre armée Inde ba démb nee nañ waa Inde dañu leen a attaqué ci seen civil yooyee gaañ ci ay nit ñu bëri laajte gaañ ay journaliste ak ay nit ñoo xam ne ay jigéen lañ ak xale loolu tamit ñoom ñaawal nañ ko lool te ne nii dinañ ko fay balaa yàgg mooy diggante Inde ak Pakistan ak Afghanistan ak yooyu noonu. mu ni taxaare bi waaw mu continué taxaare bi tamit mi ngi junji ni wax ni jëy si taxaare balaa moom dong rek li mu def ci ay attaque toll na ci 302 jëm yoo xam ne moom dong moo ko def ànd ak 10 yoo xamante si moom jëy si taxaare balaa ñoo ko def te nag yu istisna yi la yoo xamante si yu ràññeeku la loolu nag waral na moom jëy si taxaare balaa rek mu rey 545 militaires Pakistan dolli ci tamit gaañ lu ma 378 militaires yoo xam ne ay Pakistan lañ bi idaafata saari ka tàmm taxidu ba loolu tamit jàpp nañ ci ñi nga xam ne ay xumala lañ tàmm taxidu ci rey nañ ci ñoom lu toll 37 ba pare ixtiqaal nañ ci ñoom it 55 afraad yoo xamante ni si ci armée Pakistan bi lañ doon liggéey ay agents secrets ñu ne woon ci suuf daal di ay rajo lañ woon waaw dafa taqrir ba tey ni jamaa tahrir bulus muy bala tamit sawla ala 14 muaskaran li jaysi Pakistan fi manatiqi muxtalifa nee na daal ñi nga xam ne mooy jaysi tahrir bala nangu nañ ay 15 bërëb bi militaire ko ay sukkan askari yoo xamante ne si armée Pakistan bi moo ko moom ci ay béréb yu wuute nangu nañ ko ci fi manatiq muxtalifa bi Baluchistan kama nasarat suratan li كمية كبيرة من الأسلحة والمعدات العسكرية التي تم مساردتها من العدو خلال عام 2024 mu ni nangu nañ ay camp militaire yoo xam ne ay béréb militaire lañu waa ay sukkan askara yu bare bari ci yu mat 15 ci béréb yu wuute ci manatiq yu wuute fi ñuy wax Baluchistan comme ni nga xamante ne si wane nañ ay ngànnaay yu bare bare yoo xamante ne si ay kamiya la ci ay ngànnaay yoo xam ne nangu nañ ko ci noon bi mooy armée Pakistan bi ci atum 2024 mi salaamaaleykum wax ba xaale Masine Ndiaye murid bi ñu ngi ziare ñëpp ziare Oustaz Seye sa sow temps yi groupe bi sedd na la nu demee ni waay ñëpp mi leen man de dina xaw a doy waar en tout cas ñu ngi ziare ñëpp di ziare Oustaz Touré en tout cas tey ñuy wax si li nga xamante ne si mooy jaysi tahrir Baluchistan ak Baluchistan te diggante Iran ak Pakistan ñoo def seen communication wane li nga xamante ne si def nañ ko mooy jàppal tahrir Balus ak jaysi tahrir Balus ñu ñoom ajinda Balus ak xaali Balus yi ñoom soriw ñoo jaysi tahrir bi nekk Iran جيش تحرير بوليس بلا وجب تحرير بوليس بلا في أسرع تفاصيلا حملة المصالحة في عام 24 mu ni jaysi tahrir boolis daal ak balaa ñu ngi def seen tafasil ay leeral ci li nga xam ne def nañ ko ci atum 2024 ñu ne rey nañ lu mat 898 militaires ak ay xamala yoo xam ne Pakistan dëkk أصدرت كتلة الجماهير بشكل مفصل تقارير سنوية التي توضح بتفصيل عملية مصالحة عام 24 حيث تم تنفيذ مجموعة من الهجمات mu ni ñi nga xamante ne si ñooy jaysi tahrir boolis daal
rotal nañ benn communication boo xamante ni si mu ngi leeral ci at mi nga xamante ni si jàll na muy di leeral ci song yi nga xamante ni si def na ko atum 2024 tam fi nga xam ne matal nañ ko ci ay attaques yoo xam ne def nañ ko attaques yëpp nag mi ngi toll ci 586 hujum ضد القوات الباكستانية def nañ 586 attaques yoo xam ni ñu ngi ko def ci xawa bi di Pakistan ومصالحها في جميع أنحاء بلوس مما يصير إلى ارتفاع ملحوظ وعاد في هجمات واستمر هذا mu ni loolu daal def nañ ko ci ay attaques loolu nag mooy wane ay ak yëkkatiku koo xam ne am na lool ci nouveau attaques yi nga xam ni danañ ko def ci attaques yooyu nga xam ne daa nañ ko def ci at yi daal tey attaques yi ñu def ci at mi nag am nañ ci ak ràññiku ci ak yëkkatiku bu baax a baax a baax ak yokk gu ñaw goo xam ne am na ci xajamaat yi nga xam ne loolu nag waral na ñu asfara hazi xajamaat yooyu nag waral na ñu rey lu mat 898 militaires ak ay xumala yoo xamante Pakistan dëkk bi idafa ila xasaar madde kabira ak ay ñàkk ci ay matériels yoo xam ne Pakistan bi ñàkk na ko wa asara anna al hadu takbit xasaayira faadiha ba tey muy noonu bi daal teg nañ ko ay ñàkk yu gàccewu ci at moom ci at 2024 bi ci 173 attaques yoo xam ne ñoom def nañ ko ay opération sax dafa wax dëgg la attaques yooyu ciblé na ba pare maasa alag na mooy daanaka bombardé na markabaat wa aliyaat ay markabaat mooy ay waruwaay ay oto ak saar ay aliyaat ak ay jumtukaay mën na nekk ay saada combat wa taa'ira wa silah ak ay drone yoo xamante ne si pour contrôler wa xottat si kakal xaddi yi ak fu mel ni yoonu fi terrain yi di jaar ak mooy tunnel yi terrain yi di jaar ak saar wa anabil gaz ak ay tuyau yoo xam ne moo yóbbu gaz beeg saar wa markabaat naqal mu'iddat ak ay oto yoo xamante ne si mooy déplacé li ñuy militaire di dunde waaw bi xas bi taqrib bi tey nee na tamit jëmatu tahrir Bulus moom tamit parce que bale jeesi tahrir Bulus moo ko def bii nag mooy jeesi tahrir Bulus ñoom ci seen bopp sax li ñu def ci ay attaques ñoom mi ngi toll ci 284 hujum yoo xam ne hujum musalla dafa xuwaat Pakistan waxuma laa bi idafa ila montaat askariya ñoom attaqué nañ armée Pakistan bi lu ma 284 attaques yoo xamante ne si ñu ngi ciblé woon armée Pakistan bi xuwaatu Pakistan xumala ak ñi nga xamante si ñoo koy liggéey ci bi idafa ila montaat askariya ak yoo xamante si ay béréb yu ñu sos la yoo xam ne ay béréb bi ngànnaay wa sarakaat bina ak société yoo xam ne pour tabax la fi Baluchistan ci suuf Pakistan xalaat xam arbaay sëriñ ci atum 2024 woon da tëlle xaasil xajama tam xada mu ne ci résultat yi amee ci yooyu daal nga xam ne biñu ciblé monsaat askariya yi ak sarikat bina yooyu nga xamante ne dañoo ciblé woon ngir tabax ci suufu su Baluchistan tam résultat yi mooy dikk nii nekk nii waxat dama kii la jamaxateen ginnaaw loolu tamit ba amee li nga xam ne noon bi ñàkk na ko comme niñ ko waxee loolu teewul tamit ñoom tegoon nañ ñàkk nañ ay nit ñun ñoom tamit kii la jamaxateen ñaari mbooloo daal comme ci doon ñoom ñàkk nga dama 68 shahid am nañ ko 68 shahid deele nañ ko am na ci 68 shahid yooyu tamit ku ci ne dee nga 37 xaayit ñoo xam ne ci seen xaada yi lañ bokk ñu ngi bokk ci lu ñu wax li waa majid li nga xam ne jeesi tahrir Bulus moo leen moom nee na ñii daal daxaw bi xayaati min ajli istiqlaal Bulus ñooñu daal dañoo jël seen dund gi rek ñoom jotoo ko ngir am indépendance fu Mbàkke bala ay ak Sadio maa ngi woon ci kaw ngir am istiqlaalu Baluchistan ak dàq ñi nga xamante ne si ñooy xuwaat ihtilaal ñooñu daal mujj nañoo nekk ñi nga xamante ne si ab junj lañu doon ak exemple ci seen maas gi di ñëwaat ci kanam mu ni nataa'ij seen attaques yooyu nee na mooy daal loolu li ñuy def ci ay attaques yooyu muy seen 284 attaques yeeg li ñu ciblé woon rey nañ ci lu ma toll ci 316 militaires Pakistan ak ñu leen di liggéey ci suuf dolli nañ ci ba tey tamit gaañ nañ 167 kama tamata di miro en bat ni nga xamante ne si nag yàq nañ ak daal di raase yenn lu mat 66 markaba ala askariya ay markabaat yoo xamante ne si ay waruwaay la ay oto ay pick-up yu ñuy def yoonu ak 19 arbaa musayaraat ak 19 musayaraat abrayo itisalat ak ay antenne yi nga xam ne ci la ñuy jàllale jokkoo yeeg yooyu noonu ak panneau yi kii waa dafa taqarir an tam ixtiqaalu arbaa asra afrad mahadu masadiru salasina arbaa aslaha min xiyaari adu min xiyaar sila xadu nun du mat 19 ci seen burju yi nga xamante ne si mooy antenne yeeg yooyu noonu ak burju muraqaba yi yàq nañ leen di ba tey lu mat 34 si ñi nga xamante ne si ñooy ñi liggéeyal Pakistan suuf jàpp nañ leen lu mat 14 tamit rey nañ leen ci
وأراد مسؤوليات أمن كريس هو بس باكستان في تقارير منصرة mu ne waa ñi nga xam ne waa CRIS daal publié nañ benn documentaire benn taqarrir boo xam ne def nañ ko ci atum 2024 bi ñoom tamit leeral nañ ni atum 2024 daal mooy at mi ëpp dara ci xóotu am na Pakistan ñuy leeral loolu ñu wax ni daal lu mat 2546 nit faatu nañ xam ne xun fa am na faatu motabita bi xun 2548 ci ay nit yoo xam ne faatu nañ seenu faatu dafa laale ak amaliyatu xun fi jooju samilat xawaata am na madani wa musallahina ma somine loolu nag dafa maasale ñi nga xam ne ci ñooy xawaata am na mooy arme bi ak madani ne mooy civil yi ak musallahina ma somine ak ay nit yi yoo xam ne ñu ngànnaayu lañ ñoo xam ne dañ leen a njortu daal wala ñoo xam ni arme bi moo leen yore ba pare ñu koy jàppale di ko xeexale ak militaire yi wala muy tamit xumalaaw yi waa ji di wax fële si kaw ndax ay xumalaaw mooy ñoo xam ni dañuy liggéeyal arme bi waaye tamit duñ ci feeñ mu ni ñooñ daal diggante arme bi ak madina ak xumalaaw yooyu noonu lu mat 2548 cas faatu gis nañ ko ci atum 2024 bi gëstu boobu nag waa CRIS ñoo ko def mu daanaka dëppoon teg lii waa jabxa bee wax